أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. fa tabarakallahu mbokk yi sifur seen chaîne bii di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen waxtaanu bés bi. fa tabarakallahu tey nag ñu ñëw ak yéen ci thème boo xam ne thème bu ama am solo la, thème boo xam ne thème bu yitteel la te moo di waxtaane ngëneel yi nga xam ne moo di ngëneelu weeru koor. ndax kat mel na ni ay fan yu néew rek ñu dugg ci weer wu mag woowu, weer woowu nga xam ne moo di weeru njëggal, weer woowu di weeru yërmande. kon yell na jaadu na ñu waxtaanee dara ci ngëneel yi nga xam ne weer wu mag woowu di shahru ramadan al mubarak lamboo na ko. fa tabarakallahu buñ demee ci alquran suratul baqara borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñuy wax naan shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. borom bi tabaraka wa taala nee na weeru koor mooy weer wi nga xam ne si la wàcce alquran, mu def alquran jooju mu nekk di njub ñeel nit ñi, nekk it di loo xam ne mooy aji biral njub mi. tabarakallah mu def alquran mu nekk di aji taqale dëgg ak nen. kon nga gis ne weeru koor mooy weer wi nga xam ne si la yàlla wàcce alquran, moo tax weeru koor doy na ko ngëneel rek wàcce gi nga xam ne moom la ci yàlla wàcce alquran. fa tabarakallahu yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis bu mujj ci weeru Shaaban te moo di weer wi ñu nekk, dafa xutba saxaaba yi xutba goo xam ne xutba gu yaatu la, waaye xutba goo xam ne xutba gu lamboo ak ay njëriñ la. ana lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca xutba ga? sallallahu alayhi wa sallam daf ne ca xutba ga, ayyuha nnaas qad adallakum shahrun azim shahrun mubarak. sallallahu alayhi wa sallam ne ca xutba ga, ay yéen nit ñi muur na leen, dikkal na leen weer woo xam ne weer wu màgg la, weer woo xam ne weer wu yàlla barkel la. shahrun fihi laylatun al amalu fiha xayrun min al amali fi alfi shahrin. sallallahu alayhi wa sallam ne weer la woo xam ne yàlla def na ci biir weer wi guddi goo xam ne nga jëf sa guddi googa jëf ju baax, nee na xayrun min al amali fi alfi shahrin, moo gën jëf lu baax si junney weer. tabarakallahu yàlla def na ci biir weeru koor guddi goo xam ne guddi gu màgg la, guddi goo xam ne
guddi gu ñu darajaal la guddi goo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na nga jëf ci benn jëf ju baax moo gën jëf lu baax si junney weer mu teg ca mu ne man taqarraba fiihi bi xaslatin min xisaalil xayri kaana kaman adda faridatan fi ma siwaahu sallallahu alayhi wa sallam ne ku jaamu na yàlla ci benn jikko rek ci jikko yu baax yi nee na kooka mel na ni ku joxe na ab farata si ludul weeru koor nee na weeru koor nga def benn jëf ci jëf yu baax yi lu mel ni ki nga jokk mbokk ci weeru koor wala nga seeti ku feebar ci weeru koor nee na yu baax yooyu nga def ko ci weeru koor mel na ni def nga ak farata ci lu dul weeru koor boo defoon ak farata ci lu dul weeru koor yool bala yàllay fay ca farata googa nga def moom la yàllay fay tabarakallahu ci jëf ju baax ji nga xam ne def nga ko ci biir weeru koor mu teg ci ne waman adda faridatan fihi kaana kaman adda 70 faridatan fi ma siwaahu sallallahu alayhi wa sallam ne ku joxe na ab farata ci biir weeru koor joxe nga sa julli farata wala azaka ji war na la joxe nga ko joxe nga daal ab farata ci biir weeru koor nee na mel na ni joxe nga juróom-ñaar fukki farata si ludul weeru koor julli farata gi nga julli ci biir weeru koor wi moo xam tisbaar gala moo xam tàkkusaan gala boo ko jullee rek boo jullee tàkkusaan gi yàlla dala koy defal juróom-ñaar fukki farata mel na ni julli nga juróom-ñaar fukki tàkkusaan si ludul weeru koor juróom-ñaar fukki tàkkusaan yool bala ca yàllay fay boo jullee benn tàkkusaan wala nga julli benn timis wala nga julli benn fajar ci weeru koor lu tol noona yoolub juróom-ñaar fukk la koy yàllay defal mel na ni julli nga ko juróom-ñaar fukki farata sallallahu alayhi wa sallam ne wa huwa shahru sabri wa sabru thawaabuhu aljanna sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor weeru muñ la te muñ kat yoolam moo di aljanna ndax borom bi tabaraka wa taala moo ne innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri hisab borom bi tabaraka wa taala nee na muñ kat yi kat danaa leen matalal seen ak pay si ludul ma leen di xisaab si ludul may regle seeni jëf te moo di danaa leen dugal aljanna te duma leen xisaab sallallahu alayhi wa sallam ne kon weeru koor weeru muñ la ndax kat koor kat kudul muñ mënoo ko def de bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy tabarakallahu yooyu yëpp yi nga xam ne bakkan bi daf koy soxla nga soril koko loola ku mënta muñ du ko def wa shahrul muwasaati sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor weeru dimbalante la moom weeru koor weeru dimbalante la weeru jàppalante la weeru ndëfalante la tabarakallahu ndax kat ci weeru koor am na koo xam ne si lay xamee mettit bi nekk si xiif si weeru koor am na koo xam ne si lay xamee mettit bi nekk si mar ndax kat am na ñoo xam ne seeni ndékki mat na seeni añ mat na seeni reer mat na waaye am na ñoo xam ne buñ ndékkee duñ añ am na ñoo xam ne buñ añee duñu reer ndax amuñ ko léegi nag bu weeru koor jotee ñëpp ànd woor suba ba ngoon jot ki nga xam ne moom yàlla daka xéewaloon tabarakallahu
muy ndekke di añ di reer toog suba ba ngoon lekkul yéeg mettit wi nekk ci xiif yéeg mettit wi nekk ci mar dana yéeg tabarakallahu ne kat man mii ku war a sant yàlla la waaye it dana xam ne moom mii kat ndekete ku war a jàppale ay mbokk jullitam la ñi nga xam ne dañuy toog duñu am luñ lekk moom yàlla sutural ko tabarakallahu muy am lu mu dunde ndeke kon moom mii kat ku war a jàppale ñee la ndax ñii kat ndeke lii la ñuy daj si seen ak ñàkk añ seen ak ñàkk ndékke seen ak ñàkk reer kon wa shahrul muwasaati weeru koor daal weeru dimbalante la sallallahu alayhi wa sallam ne weeru koor shahdun yuzaadu fihi fi rizqil mu'mini nee na weeru koor weer la woo xam ne yàlla daf ci dolli wërsëg wu jullit bi weeru koor weer la woo xam ne yàlla daf ci dolli wërsëgu jullit bi dërëm boo saraxe ci weeru koor yàlla dala koy fulal defal la ko lu bëree bëri tabarakallahu loo ci dépassé ci weeru koor yàlla dala koy yokkal waaye doo sa jëlee ak wàññeeku mu ne nag man fattara fihi saiman kaana lahu maghfiratun li zunubihi wa itqu raqabatin min annaari wa kaana lahu mislu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay'un sallallahu alayhi wa sallam ne ku dogal na aji woor ci koor nit ku woor ba ngoon jot nee na nga yëkkati ñam jox ko mu dog ca yëkkati naan jox ko mu dogee ko nee na yàlla dana la jéggal say bàkkaar ca loola nga def du yem rek moom yàlla si jéggal la say bàkkaar waaye dana la goreel it si safara wa kaana lahu mislu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay'un yàlla du yem ca loola moom aji woor jooja nga xam ne ba mu wooree ba ngoon jot yaa yëkkati lekk jox ko mu dog ca yëkkati naan jox ko mu dog ca nee na yool ba ko yàllay fay ca kooram googa lu tol noona la lay fay yow itam te du wàññi ca lam koy fay dara maanaam kooram googa mu woor suba ba ngoon jot yàlla war ka caa fay 1000 ci ay yiw yow itam yàlla dana la jox 1000am yooya te du wàññi sa 1000am ya dara kon ndeke koor bu dog jotee nga yëkkati lu nit mën a dogee jox ko nit mu dog ca ndekete yool bu bëree bëri la ci jàmm bi di jëlee yàlla dana la ci jéggal say bàkkaar gorel la ci safara tabarakallahu aji woor ja yool ba nga xam ne moom la ko fay ca kooram ga mu jël yool bu tol noonu it jox la yow itam nga booleeg sa yoolu koor yow itam kon ñooñu nga xam ne bu koor jotee nga gis leen ña nga sa jàkke ya di séddaley café di séddaley mburu ña ngay def lu am solo ñiyang ca marché ya defar seeni café di ko séddale tabarakallahu ñiyang ca garage ya ñiyang ca kaw tali ya di séddale ay mburu ki café ñooña la ñuy def buñ ko xeeb bu leen ko kenn xeebal tabarakallahu bu leen ko kenn aybalal ndax kat la ñuy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle xemem loo ñi it yiwam kon ñooña la ñuy def lu baax a baax la ku leen mën a jàppale ca loola jàppale leen ca waaye boo leen mënta jàppale tabarakallahu jàppal ci say mbiri bopp te bàyyi leen ak ñoom la ñuy def ndax kat jàkka yi café yañ fay séddaleeg mburu ya am na ñoo xam ne tabarakallahu ña ngi cay suturlu de am na ñuy woor ba ngoon jot yaakaaruñu fu ñu dogee jàkka ja rek lañ ko yaakaaree kon yow ma nga xam ne yaay andi tabarakallahu café gaag mburu ma sa jàkka ja la ngay def
yool bala ca yàllay fay yàlla rek moo xam na mu toll. kon daal ñay def loola yàlla na yàlla gën leen ca dëgëral te dàqal leen seytaane ba benn njistal bum ca am. tabarakallahu bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii nag fa qaala baadu alqawmi ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam laysa kulluna yajidu maa yufattiru saa'im. am ñenn ci saxaaba yi ñu jug nag ne ko yow yonent bi yàlla bi duwul na ñun ñëpp nag ku ci nekk da nga am loo mën a dogalee aji woor ak yool bi nga ci tudd nu muy bëri te ñun ñëpp nag bëgg nañoo am yool bu toll noona. fa qaala sallallahu alayhi wa sallam yu'ti llahu hadha thawaba man fattara sa'iman ala madqati labanin aw tamrin aw shirbata ma wa man ashba'a sa'iman saqaahu llahu min hawdi shirbatan la yadma'u ba'daha wa huwa shahrun awwaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun min annaari. tabarakallahu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yool bii ma tuddukat yàlla dana ko jox ki nga xam ne dafa dogal aji woor, maanaam ki woor ba ngoon jot nga yëkkati ñam wala naan jox ko mu dog, nee na donte ko nag danga koo jox sax aw soow, maanaam soow mu góox ca wala tàndarma, moo xam xaritu tàndarma la nga jox ko mu dogee ca, wala sax góoxug ndox nga jox ko mu dog ca, sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dana la jéggal say bàkkaar, gorel la si safara. aji woor ja it yool bam ko fay ca kooram ga mu yëkkati yool bu tol noona jox la. tabarakallah, kon donte ko nag yoroo lu mooy ñaari doomu tàndarma, lekkal benn ba, beneen ba nga seet koo ko jox mu dog ca, yàlla jox la yool bu tol nii. bu dee benn la boo ko mënee xar ca digg ba it tabarakallahu dogee benn xarit ba jox beneen xarit ba keneen mu dog ca, yàlla jox la yool bu tol nii. sallallahu alayhi wa sallam ne aji woor daal ku ko jox mu lekk ba regg, nee na yàlla dana ko nandal si sama déegu kawsara ga. inna a'taynaaka al-kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa labtar. tabarakallahu déegu kawsara googa nga xam ne moom la sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne sallallahu alayhi wa sallam hudan kawsarun qad xassahu llahu kawsaran bihi yantafi yawma alqiyaami galilu. sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ba muy tagg rasulillahi ca laamiyam ba mu ne sallallahu alayhi wa sallam moo di jëmi njub ja, moom mooy ku bëri yiw ka, yàlla jagleel ko déegu kawsara. déegu kawsara goog nga xam ne ëllëg yawmal qiyam si la marqo ndañ di dàqo. mu ne nag wa kiizaanuhu mislul kawaakibi iddatan saqaana bihi rahmanu yawma nahulu. sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na la déegu kawsara ga, nee na kaas ya ñoo ngi toll nii biddiwu asamaan yi ci lim. bëgg laa wax ne rek déegu kawsara googu ñëpp mën nañ ca naan, ndax kaas ya ñuy naanee ca déegu kawsara ga moo ngi toll nii biddiwu asamaan yi ci lim. kon saqaana bihi rahmanu yawma nahulu, yàlla nañu ci yàlla boole nandal ñun ñëpp. fa tabarakallahu, kon daal aji woor sallallahu alayhi wa sallam nee na nga jox ko mu lekk ba regg, yàlla dana la nandal ci sama déegu kawsara ga ak naan goo xam ne nag laa yadma'u ba'daha, nee na dana la ca nandal naan goo xam ne dootoo marati
ba faw gannaaw ba nga ca naane dootoo marati mukk. sallallahu alayhi wa sallam ba tey rek ci xutba gi mu ne weeru koor wa huwa shahrun awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa axiruhu itqun min annaari. sallallahu alayhi wa sallam ne weeru koor daal weer la woo xam ne njëlbeen ga yërmande la, digg ba di njëggal, mujj ga di ak gorel ci safara. sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor njëlbeen ga yërmande la, yërmande gi yàlla la de, digg ba nekk di njëggalug yàlla de, mujj ga it di gorelug yàlla ci safara. kon ci njëlbeenug weeru koor yàlla dana ci matalal yërmandem ci ay jaamam, ci diggug weeru koor dana matale njëggalam ci ay jaamam, mujjug weeru koor nag dana gorel moom yàlla ay jaamam ci safara. ku ko neex moom yàlla ci koor gi mujjug weeru koor mu gorel la ci safara. tabarakallahu wa man xaffafa an mamlukihi fihi gafara allahu lahu wa ataqahu minan naari. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woyofalal na ab jaamam ci weeru koor nee na kooka yàlla dana ko jéggal goreel ko ci safara. ku woyofalal na ab jaamam ci weeru koor yàlla dana ko jéggal ci safara, yàlla dana ko jéggal goreel ko ci safara. jaam la wax, bu dee tey nag sun jamono ji jaam amatul, waaye emploi am na, surgaa ngi fi, mindaan yaa ngi fi. tabarakallahu surga bi nga xam ne danga kaa jël di ko lëggéeyloo di ko fay, mindaan bi nga yor ci kër gi di ko lëggéeyloo di ko fay, sa emploi bi nga yor ci place bi di ko lëggéeyloo di ko fay. ngallawaayi bu weeru koor wi ñëwee yàggul, benn weer la mu daan liggéey 100 boo ko mënee wàññil, ndax kat mu woor boole ko liggéey bu métti bi. ngalawaay sallallahu alayhi wa sallam nee na nanga ko xaw a wàññil liggéey ba, nanga ko xaw a wàññil temps ba. tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko defelee loola yàlla dana la jéggal gorel la ci safara. kon yéen ñi nga xam ne yéenay patron yi, ña ngeen bokkat liggéey ba, ngalawaay bu weeru koor wi ñëwee na ngeen leen wàññil liggéey ba, ndax kat seet leen ko ci seen bopp. tabarakallahu woor ba noppi nekk ci liggéey bu jéggi dayo bi, liggéey bu métti bi, loolu tabarakallahu dana tiis lool ci jàmm bi. kon tabarakallahu liggéey bi mënta ñàkk, waaye nang ko ko wàññil ci weeru koor wi, wàññil ko ko ci weeru koor wi. boo ko defee am njëggalu borom bi tabaraka wa taala, boo ko defee yàlla gorel la ci safara. te yaakaar naa ne nag njëggalug yàlla ak yàlla gorel la ci safara, loolu moo dàq ay millions ki ay milliards. tabarakallah, ndax yooya aduna la yem de, waaye am njëggalug yàlla tabarakallahu yàlla gorel la ci safara, ëllëg nga am ay pale sa biir aljanna, loola lu ko dàq. tabarakallah kon loola lu mata bàyyi xel la. sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu ne wastaksiru fihi min 4 xisaalin xaslataani turduuna bihima rabbakum wa xaslataani la ghina bikum anhuma. sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen bëril ci weeru koor ñeenti jikko, na ngeen bëril ci weeru koor ñeenti jikko. tabarakallahu nee na ñaari jikko yoo xam ne da ngeen ci gërëmloo seen borom, da ngeen ci kontaanloo seen borom, ak ñaari jikko yoo xam ne moom du ngeen ca woomal, du ngeen ca doyal. fa amal xaslataani allataani turduuna bihima rabbakum fa shahadatu an la ilaha illa allah wa tastaghfirunahu wa amma allataani la ghina bikum anhuma
fa tasaluuna allaha aljanna wa tauduna bihi min annaari. fa tabarakallahu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaari jikko yi amma ñaari jikko yi nga xam ne da ngeen sak gërëmloo seen borom da ngeen sak kontaanloo seen borom sallallahu alayhi wa sallam ne mooy seede ne amul benn buur budul yàlla. na ngeen bëril baatub laa ilaha illallah ci weeru koor. na ngeen di jéggalu it lu bëri borom bi tabaraka wa taala ci weeru koor. kon laa ilaha illallah nañ koy bëril ci weeru koor nañuy bëril it astaghfirullah ci weeru koor ndax kat sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari baat yi ñaari baat la yoo xam ne danañ ci gërëmloo sunu borom danañ ci kontaanloo sunu borom te yàlla nag lépp loo xam ne yow jaam bi xam nga ne dana ko bégloo dana ko kontaanloo dana ko gërëmloo loola war nga ka sonne. mu ne nag amaa nag ñaar yi nga xam ne moom laa ghina bikum anhuma mooy fa tasaluuna allaha aljanna wa tauduna bihi min annaari. na ngeen di laaj yàlla aljanna na ngeen ñaan yàlla aljanna tabarakallahu na ngeen muslu ci yàlla safara. bëccëgu weeru koor wi daal weeru koor wi moo xam bëccëg ga moo xam guddi ga sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu bëril di ñaan yàlla aljanna waaye nañuy ñaan yàlla it mu musal ñu ci safara. kon di ñaan yàlla aljanna danga ko def waxtu wu ne di ñaan yàlla musal la ci safara it danga ko def waxtu wu ne waaye rawatina nag weeru koor tabarakallahu. kon daal xutba gaa ngi noonu di xutba goo xam ne xutba gu yaatoo yaatu la sallallahu alayhi wa sallam xutba woon ko saxaaba yi ci fan bu mujj ci weeru Shaaban. fa tabarakallahu kon ñu jàll ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man saama shahra ramadan fajtanaba fihi alharama walbuhtaan radiyallahu anhu wa awjaba lahu aljinan. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor na weeru koor teet ci weeru koor lépp lu yàlla xaraamal rek nga moytu ko ci weeru koor nga moytu it lépp loo xam ne ak nar la ak neen nga moytu ko ci weeru koor nee na radiyallahu anhu kooka yàlla gërëm na ko wa awjaba lahul jinaan te waral ca moom duggu aljanna. fa tabarakallahu ku woor na weeru koor moytu lépp lu yàlla xaraamal ci weeru koor moytu lépp loo xam ne ay fen la aki nar nee na yàlla gërëm na la waral ci yow duggu aljanna. kon weeru koor lu xaraam nañ ko teet ci jamono ju ne nañu teet di sos di fen di rambaaje di jëw ci weer wu ne waaye rawatina weeru koor tabarakallah ku def na loola ci weeru koor yàlla gërëm la waral ci yow duggu aljanna. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu di ñu wax ci beneen xadis ne inna lillahi azza wa jalla fi kulli laylatin min ramadan 600 alfi atiqin min annaari fa ida kaana axiru laylatin ataqa allahu bi adadi man mada. sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lillahi naka aji nekk la ñeel yàlla azza tedd na wa jalla màgg na fi kulli laylatin ci bépp guddi min ramadana ci weeru koor nee na 600 alfi atiqin juróom benn téeméeri junne ñoo xam ne daf leen di gorel minan naar yi si safara. sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gu nekk ci weeru koor yàlla dana gorel juróom benn téeméeri junne si safara. guddi gu nekk rek juróom benn téeméeri junne yàlla dana leen tànn si ay jaamam gorel leen si safara.
mu ne nag fa ida kaana axiru laylatin ataqallahu bi adadi man mada nee na nag buñ demee ba ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gi mujj ci weer wi nee na lim bu toll ni la mu jotoon goreel moom yàlla ci guddi yi weesu lim bu toll noonu lay dajale goreel ko ci benn guddi gi nga xam ne mooy guddi gu mujj tabarakallahu yàlla nañu yàlla boole si ñooña nga xam ne ñoom lay goreel ci guddi yu tedd yooya kon weeru koor a ngi noonu di weer wu bari njëg fa tabarakallahu muy wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey rek ne iza jaa ramadanu futihat abwaabul janna wa xuliqat abwaabun naari wa sufidat ash-shayatin sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weeru koor wi ñëwee borom bi tabaraka wa taala day digal malaaka yi ne leen buntu aljanna yi ubbi leen buntu aljanna ya tabarakallahu digal malaaka ya ne leen buntu safara ya na ngeen ko tëj moom borom bi tabaraka wa taala day jeng shayatin yi seytaane yi borom bi tabaraka wa taala daf leen di jeng bu weeru koor wi ñëwee tabarakallah kon daal dugg aljanna yomb na ci weeru koor ndax jëf ji nga xam ne moom ngay jëf man caa dugg aljanna lu yomb la ci weeru koor waaye nag tabarakallah safara moom lu nit mën a mucc la ci weeru koor bari na jëf jooy jëf mu soril la safara ci buntu maanaam ci weeru koor ndax buntu aljanna ya tijjeeku na buntu safara tëju na kon daal weeru koor wi na nga fexe daal góorgóorlu ci bépp jëf joo xam ne dana la yóbbu aljanna ndax ubbeeku na di la xaar waaye it na nga daw bépp jëf joo xam ne dana la yóbbu safara ndax buntu safara sax yàlla tëjal na la ko kon dawal jëm ci buntu ba tijjeeku tabarakallahu di aljanna waaye fexe la mucc ci buntu boobu nga xam ne yàlla tëj na ko balaa mu koy ubbiwaat tabarakallahu yàlla jeng seytaane nag ci weeru koor lañ daan mën a yàq bu weeru koor ñëwee dootuñ ko man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey ne man xadara majlisal ilmi fi ramadan kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadatu sana wa yakunu ma'i tahta al arshi wa man dawama ala al jamaati fi ramadan أعطاه الله تعالى بكل ركعة مدينة تملأ من نعم الله تعالى ومن بر والديه في رمضان ينال نظر الله تعالى بالرحمة وأنا كفيله في الجنة وما من امرأة تطلب رضا زوجها في رمضان إلا ولها ثواب مريم وآسيا ومن قضى حاجة أخيه المسلم في رمضان qada allahu taala lahu alfa xaajatin yowma alqiyamati tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku teew na si jotaayu xam-xam ci weeru koor nee na yàlla dana la bindal ci bépp ndëggu jaamu yàllay at weeru koor jàkkee ña ngi cey firi alquran weeru koor tabarakallahu conférence yi ña cay waxtaanee xam-xam jotaay bu ñuy waxtaanee xam-xam daal ci weeru koor nga teew fa ngir déglu xam-xam jëriñu sa sallallahu alayhi wa sallam nee na dem gi ngay dem ci jàkka ja ngir déglu ji tafsirul quran nee na bi nga génnee sa kër ba baa ngay yeggee sa jàkka ja nee na ndëgg boo dëgg rek nee na yàlla bindal la si ku jaamu yàlla at yoolab ku jaamu yàllay at loolu la yàllay bindal ci bépp ndëgg boo ndëgg ba baa ngay yeggee sa jàkka ja booba la ngëneel yaatu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu rek tabarakallahu du ca yem waaye wa yakunu ma'i tahta al arshi ëllëg yàlla dana ko defal mu ànd ak man sa suufu arash du yem ca loola sallallahu alayhi wa sallam ne
wa man daawama ala aljamaati fi ramadan ataahu llahu taala bi kulli rakaatin madinatan tamla'u min niamillahi taala. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku taqoon a jullig mbooloo ci weeru koor. jullig mbooloo danga kaa war a taqoo ci bépp weer ci jamono ju ne, waaye rawatina nag bu weeru koor ñëwee. noo sàggan ba doo jullee ji sa mbooloo ma, ngallaawaay bu weeru koor ñëwee del jullee ji sa mbooloo ma. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku taqoo na di jullee ji sa mbooloo ma weeru koor, nee na yàlla dana la jox ci bépp rakkaa boo jullee sa mbooloo ma ab dëkk sa biir aljanna, dëkk boo xam ne day fees dell ak xéwalu borom bi tabaraka wa taala. yow aljanna yàlla du la fa joxub kër yem ca, yow aljanna yàlla du la fa joxub maanaam pale yem ca, waaye dëkk la lay jox, dëkk boo xam ne day fees dell ak xéwalu borom bi tabaraka wa taala. sallallahu alayhi wa sallam ne wa man barra walidayhi fi ramadan yanaalu nazra allahi taala bi rahmati wa ana kafiluhu fi ljannati. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku baaxee na ñaari waajuram ci weeru koor, nee na yàlla dana ko xool bëtug yërmande, te nee na wa ana kafiluhu fil janna, maa kay warlu sa biir aljanna. moom dugg aljannam leer na ndax maay doon kafilam. ku baaxee na ay waajuram ci biir weeru koor, yàlla dana ko xool gëtug yërmande. baaxee say waajur danga ko def ci bépp jamono, waaye rawatina nag bu weeru koor ñëwee nanga ko yokku. ku ko def ci weeru koor yàlla xool la bëtug yërmande, te ñun ñëpp nag la ñuy xaar, la ñuy bëgg, la ñuy ñaan mooy yàlla xool ñu bëtug yërmande aduna ak alaxira. tabarakallahu. sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu ne wa ma min imra'atin tatlubu rida zawjiha fi ramadan illa walaha sawabu maryama wa asiya. sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jigéen joo xam ne dana mu sàkku ngërëmal jëkkëram ci weeru koor. jigéen dana sàkku ngërëmal jëkkëram ci jamono ju ne, waaye rawatina nag bu weeru koor ñëwee. loo man di seddal sa xolu jëkkër, ngalawaay bu weeru koor wi ñëwee nang ko yokku. nee na amul benn jigéen joo xam ne dana mu sàkku ngërëmal jëkkëram ci weeru koor ludul ba yàlla dana ko defal yooluk sayidatuna maryama ak yooluk sayidatuna asiya. te yooluk sayidatuna maryama ak yooluk sayidatuna asiya yàlla xam na mu toll. fa tabarakallahu bépp jigéen nag joo xam ne sàkku na ngërëmal jëkkëram ci weeru koor, yàlla jox ko yooluk sayidatuna maryama ak yooluk sayidatuna asiya. sallallahu alayhi wa sallam ne wa man qada xaajata axihi almuslim fi ramadan qada allahu taala lahu alfa xaajatin yowma alqiyamati. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fajal na mbokk jullitam aajom ci weeru koor, nee na yàlla dana la fajal sa aajo, yàlla dana la fajal sa junney aajo yowma alqiyamati. ku fajal na mbokk jullitam aajom, yàlla dana la fajal sa junney aajo ëllëg yowmal qiyaamati. fajal sa mbokk jullit aajom jamono ju nekk des nga ko mën a def boo ko mënee, waaye rawatina nag bu weeru koor yu ñëwee. bu weeru koor yu ñëwee nga góorgóorlu fajal sa mbokk jullit aajom. sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal qiyaamati yàlla dana la fajal sa junney aajo. te xam nga ne aajo yi nu muy bëri fii ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaam lay raw. ëllëg yowmal qiyaam fala aajo yi di gën a takkoo. boo bëggee nag yàlla fajal la say aajo yi ëllëg yowmal qiyaamati, del fajal sa mbokk jullit aajom fii ci àdduna, waaye rawatina nag weeru koor. tabarakallahu. bari ngëneelu weeru koor. weeru koor daal li mu lamboo ci ay ngëneel jéggi na dayo ci bëri. tabarakallahu. amoon na benn waay boo xam ne ku sàggonoon la, koo xam ne tabarakallahu ku daan sàggane daal ay ndigalu boromam la, daan sàggane ay faratam. moom daal ànd ak loolu nag
tur bu sell la ko yàlla joxoon ndax Muhammad lañ ko daan wax di turandooru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal daawul julli benn waxtu waaye nag yàlla daka xirtaloon nu mu sàggan bu weeru koor xasa ñëw nag moom dootul am jàmm weeru koor daal bu xasa dugg si dafay soppeeku sanse na mu daan solo tabarakallahu di làpp sol ay yére yu baax xeñ lu neex kenn du ko jiitu sa jàkka ja ànd ak loolu nag la ko faatoon ci ay julli yépp mu fay ko tabarakallahu gaa yi nag di ko laaj naan ko waa yow lu tax ngay def lii yow budul weeru koor kenn du la gis ci jàkka ji yow daal budul weeru koor yaa ngi topp sa bakkan rek bu weeru koor xasa ñëw nag nga commencé sonnal nit ñi doo may kenn jàmm jàkka ji yaa fay jiitu mu ne leen hada shahru tawbati warrahmati walbaraka asa allahu an yatajawaza anni bi fadlihi mu ne leen weeru koor weeru tuub la weeru koor weeru yërmande la weeru koor weeru barke la amaan na yàlla jéggal ma ci ngëneelam yàlla dogal nag ba mu faatoo moom Muhammad mooma am benn borom xam-xam bu mag bu ko gis ci ay nelaw ne ko waa yow nu yàlla def ak yow de ku daan sàggane sa mbiru diina nga weeru koor rek nga fonkon mu ne ko ghafara li rabbi bi hurmati ta'zimi ramadan mu ne ko man sama borom jéggal na ma ci barkeek warmal ak màggal gi nga xam ne moom laa daan màggal weeru koor kon nga gis na kon weeru koor weeru bëri nga ne la ngi noonu weeru koor weer la woo xam ne nu waaye sàggan donte kon ak kenn warta sàggane ci mbiru diina waaye tabarakallah bu la yàlla nattoo ngay sàggane ci mbiru diina bu weeru koor ñëwee nang ca profité balaa weer waa génn nga defarwaat tabarakallahu jëlee nañ ci Anas ibnu Malik muy nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa dugg si jàkka ji tabarakallahu daal di yéeg ca kaw minbar ba ñetti escalier la tabarakallahu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw teg tànkam ci benn escalier bi nga xam ne moo njëkk daal di ne amin yéegaat ci ñaareelu escalier ba daal di ne amin yéegaat ci ñetteel ba ne amin daal di toog nag ca kaw minbar ba saxaaba yi nag daal di ko laaj ne ko alama amant ne ko yonent bi ana ci lan nga doon wax amin ana lan moo taxoon nga naan amin sallallahu alayhi wa sallam ne leen ataani jabrailu fa qaala raghima anfu mri'in zukirta indahu falam yusalli alayka fa qultu amin fa qaala raghima anfu mri'in adraka abawayhi falam ya'mal fi haqqihima amalan yadkhulu bisababihi aljanna fa qultu amin fa qaala raghima anfu mri'in adraka ramadan wa tamma ramadan qabla an yughfara lahu fa qultu amin sallallahu alayhi wa sallam ne leen Jabrail daf ma dikkal mu ne ma ki nga xam ne dafa dégg ñu tudd sa tur julliwul ci yow kooka yàlla na torox sallallahu alayhi wa sallam ne ma dal di ne amin mu ne waat ma ki nga xam ne dund naak ñaari waay juróom jëful ci àqi ñaari waay juróom jëf joo xam ne dana ko dugal aljanna kooka it yàlla na torox sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dal di ne amin nee na mu dal di ma waxaat ne ki nga xam ne weeru koor fekk na ko fi jëful ci biir weeru koor wi jëf joo xam ne dana ko mën a dugal aljanna weeru koor wi jaax te yàlla jéggalu ko ay bàkkaaram kooka yàlla na torox sallallahu alayhi wa sallam ne ma dal di ne amin kon daal weeru koor wi tabarakallah balaa jaax daal war nañoo góorgóorlu set su sunuy bàkkaar ndax weer la woo xam ne tabarakallahu weeru njéggal la weer la woo xam ne weeru yërmande la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee
tabarakallahu weer la woo xam ne weeru gorel la si safara